Pape Malick Ndour, ex-ministère de la jeunesse. Pape Malick Ndour da nga recruter 471 animateurs socio-éducatifs. Ñooñu depuis le mois de janvier, ils n'en perçoivent aucun pécule. Mu nekk 3 mois. Animateurs sociaux yooyu noonu toog nañ ba le mois de mars bi, le DAGE du ministère de la jeunesse mu envoyé leen benn document buy wone ni que débloqué nañ une somme de 37 680 000 francs pour que les 471 animateurs socio-éducatifs kenn ku si nekk mu war ci am 80 000 francs comme pécule. Malheureusement débloqué nañ xaalis bi waaye animateurs socio-éducatifs ils n'ont rien perçu. Comme que dañoo toll ci opération